tey jii dañu tase woon fii ñuy wax Firdawsi kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni le général de Bamba ci ab oote bu am solo bu mu oote oo ci képp koo xam ne sëti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga di wuyoo turu Mbacké pour nga ñëw wuyu si ci lii ñuy wax Bamba fépp Bamba partout lancement officiel bu mu defoon ko gannaaw ba mu ko defee ci boulevard Charles de Gaulle acte bii ñuy def nii nag tey jii nii moo waral mu woote fi këru diine yooyu yëpp pour ñu ñëw taxaw ci liggéey bi ndax Bamba fépp Bamba partout li mu nekkee réalité ci xol yi nekk tamit réalité ci jëmm yi bisimilah rahmaani rahiim. ñaare dañoo baaxoo nag ci bu ñu waxee ku tedd ki ci sunu xol ak sunu xel ba noppi bu nu nuwul auzu billahi mina sheytaani rajim it mel na ni fekk na ni wax nañ ko bu nu nuwul bismillahi rahmaani rahim it day mel ni wax nañ ko ndax booy dund ku tedd ki ci sa xol te xol di nit waaw nga xam ni mooy li nga xam ne bu jagee lépp mën a jag bu jagatee li ci des mën a jagate waaw bu xasee ba jag nag di dund ku tedd ki loo njëkk a wax rek bismillahi loo njëkk a wax baadal asbala la loo njëkk a wax baadal basmala la waaw noonu la ko tedd ki di def ci xol bu ci xasee ba nekk amuloo fooy tàmbalee foo dul tàmbalee foo tàmbalee baax loolu nag jamono dafa jot ñu leeral ko ba noppi nag di setantal li nga xamante ni bii mooy alxaqu almubin ak alxaqu bi nga xamante ni bii sa yataxayar alxaqul mutaxayar wala mutaxayir ndax itam ndem def ne madda liyal xaqul mubinul xaqa wa bil xeeral ulamaa raqa ndem yàlla mi nga xam ni moom mooy alxaqul mubin mooy vérité absolue moo ko jox madda liyal xaqul mubinul xaqa wa bil xeeral ulamaa raqa te bi mu ko joxee itam ñi dem ba nekk savant ci la ñu koy soga nag gën a yittewoo ngir ñëw yéege ci moom jàll waaw kon léegi alxulama jooju ñooñu nga xam ne ay savant lañu bi ñu daataan egsi ngir ngir yéegi ci moom jàll nag kon fan lañ jaar ak lan lañ doonoon ndax fekk na mu ni nu uri li wajhi maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila kon savant yooyu nekk nañ murid nekk nañ saadix waaye nekk nañ itam nabil waaw te ne ki egg ci dimension boobu moom lay won yoon wi murid rek doyul aspirant véridique rek doyul aspirant véridique et intelligent la wax nee na kooku lay won yoon wi kon xulama yooyu mu wax ne dañuy nekk ay savant ba noppi ñëw yéege ci moom jàll muridan wa sadiqan wa nabilan soo ko mën a ñëw yéeg ci moom jàll moo tax daara yi am ñi ñuy tudde ashuyoox di am moo xam ay dafa nekk ay akabir wala dafay nekk ay asxaar dafay nekk ay saxair maanaam bu ñu nee sëriñ bu dee turu sëriñ rek mën na am bu ndaw ak bu mag waaye nag bu dee ci ay jëmm faaw ñu ne sëriñ bu ndaw bi mbaa sëriñ bu mag bi waaw bu ko defee ñooñu ay escalier la ki ñuy tuddee ab sëriñ moo xam bu tarxiya la moo xam bu taalim ya la moo xam bu taalim la moo xam bu tarbiya la bu mu ci mën a doon dañu koy tuddee sëriñ waaye li ma bëgg a wax rek mooy ñun ci sunu bopp àjjana yi ku ne xam na ni benn la ba juróom-ñett am ay tur xam nga fii ñu ngi koy woowee Firdawsi ci fulla lañ ko teg Firdawsi ji ci fulla lañ ko teg waaye itam murid moom fekkee da ngaa fas yéene doon saadix wa nabil bu la neexee daara ji nga tëkk te moomoo sa bopp ku tedd ki la moom ko bu la neexee tudde ko Firdawsi gàdd nga la rek waaye dafa am ci ñun ñoo xamante ni bii Daaru Salaam ba Daarul Xaraar juróom-ñetti àjjana yi fu ci ne dinañ fa am palais dafa am ci ñun murid yi waxuma murid yépp nag ndax nee naa leen ay catégorie lañu dafa am murid saadix am murid saadix wa nabil murid saadix wa nabil nag juróom-ñetti àjjana yi fu ci ne dina fa am dëkkuwaay waaw mu ngi mel ni nga am kër Ndakaaru am ko Xombol am ko Pout am ko fu nekk waaw noonu la demee ñun nag dañuy jàpp ni
la radiyallahu anhu waxoon rek Sëriñ Abdou Lahad dañuy jàpp ni ay murid lañu te ay saadix la ñuy fas yéene doon waaye nag wa nabil waaw moo tax nag léegi bi Bamba xewee fi amee fépp à travers les 5 continents foo dem ñun la kër Serigne Touba barab sàngam Serigne Touba doon koo xamante ni bii dañoo gëstuwul bu baax a baax a baax a baax waaye bu ñu gëstoo bu baax a baax a baax dinañ xam ni prévoir na problème quotidien yëpp ak bu mu mën a doon waaw ba àddunay tukki fi ñu toll nii benn problème bu amul solution bu mu wutalul solution bàyyil ñu fi amul waaw xanaa koy ñooy limiter suñu xam-xam wala suñu démarche wala suñu réflexion waaye problème yëpp la anticiper wutal ñu solution yi teg fi waaw waaye buñ ci bañee xóot ndax radiyallahu anhu Cheikh Abdoulahi Ahad waxoon na ni xalaat mbirum Serigne Touba maami kii la ko waxoon bàjjan la ko waxoon soxna May ni ko xalaat mbirum ku tedd ki mën naa wëlbati bopp ba tax na bu ñuy limité wu ndem moom daf ne tawa ilahi bon de sayri bi jaahihi wala bana xayru sax yi bax dach tibaahihi maanaam bu nu toogee bëgg a xalaat ci mbiram bu nu neexee dañu koy taqsir dañuy seet fi mu gën a gàtt fi mu ko gën a gàttale bu ko defee ñu yamale fa suñu réflexion waaw nga xam ne duñ ci sonnante ba noppi te liñ ci bëgg a nàmpe dinañ ci jot meew mi ñu ci bëgg a nàmpe dinañ ci jot waaw ndax moom illa yaxaadallahu maalam yakuni ji wala yakunu abadan li mumkini ak ixtasani laahu bi maalam yakuni wala yakunu li si waaye bikku ni ñaar yooyu nga xam ne daf koy joxanteeg alayhi salaatu wasalaam nga xam ne boo ko doon firi bu la neexee illa yaxaadallahu maalam yakuni ji maanaam li ko yàlla jox ci yonent bi moom rek moo ko am waaw yonent bi itam li ko yàlla defal ci moom rek moo ko am ci yonent yi maanaam bu la neexee foofu nga koy tënk waaw moom li mu am ci yonent bi moom doo nga ko am yonent bi itam moom doo nga am xaadim rasul waaw moom doo nga am maanaam yonent bi moom doo nga am ci yonent yi ku mel ni ku tedd gi moom it li mu am ci yonent bi benn yonent bi wala benn saaba amu ko ci moom moo tax mu ne nag rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi waa faqtu kulla mursali ñaar fukki juróom yooyu ñaar fukki yonent yi juróom nga xam ne yàlla ku ci ne jox na la mission jox la test jox la texte boo indaale ñu koy tudde téere nee na ñoom ñëpp moo leen féete kaw nee na li ko may mooy ku ne xam na ni bu fekkoonte ni ci nit ak nit la li mu wax yonent bi bu ñu jàkkaarloo woon yonent bi danaan waqet sampu xelam woon ko ginnaaw ndax du ko mën a àttan bu doon ci nit ak nit kenn mënu koo supporter maanaam li nu bëgg a wax daal Bàmba fépp moom wax dëgg yàlla maam yi ñii daal ku tedd ki daf ko ne woon Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama mbóot ci yow laa ko denc sama mbóot ci yow laa ko denc tudde ko adudil ayman sama përëgu ndejoor sama bras droit tudde ko anna muzaja royukaay bi le modèle ko defee kon defe naa ni bu ñu demee ba ci mujjug jamono ñuy feeñal lenn luy nuru concept ngir bëgg a xool nu ñu yaatalee ab liggéeyam ak li mu nekk sauveur de l'humanité te Occident xamaguñu loolu xoolalee rek nga xam ne ku ko xool doo gumba waxat dimil oxra ala dunya ka ñetti bayit la rek nga xam ne ku ko xool doo gumba moo ne sëriñ si yàgg nañ fi de te lii du samay wax waxi a Cheikh Saalihu la radiyallahu anhu nga xam ne ku ko xool doo silmax xoola min al xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sahbi bi xaqin mubinin la yuhanihi min sahbi waaw nga xam ne ku ko xool doo lakk ku ko gis ba mu ko bindee ca njaareem dañu ko sotti woon di ko wërale ci njaareem di ko yóbbu ci marché bi tudde ko gis texe waaw loolu bu ne irham jami al wara bu ne irham jami al wara yaa hadiyan rada boo waxee loolu boroomam waaw mënunoo fexe ba yërmandeem ji kon ñëpp jot ci nan fexe ba ñëpp jot ci mi ni fexe ba ñëpp jot ci nag mooy xeeti xibaar yi xew ci jamono ji ñuy xibaar yi nu ne waaw
waaye murid laa rek toog fi nga toog mokkal sa xasay di ko jàng di ko kii di ci dund waaw baax na lool waaye de sa bopp da ngay liggéeyal kepp xam nga bari na ñu naan maa ngi fi di liggéeyal Serigne Touba moom manees na ko wax nii rek waaye nag dama jàpp ni li gën di liggéeyal ko jàng xasay di baax na naam alxuraan it baax na ndax moo ko moom waaye boo ko bëggee liggéeyal na nga xool façon bi nga koy liggéeyal ban moo gën a tonu bu gën a rentable waaw bu gën a rentable boo dee jàng xasay di wax naa ko fii keroog bi fii Cheikh Bass ñëwee ak ñi mu àndal nee naa leen da ngeen di xool man ak yéen ak murid yi fi nekkul ak ñeneen ñi xëy di jàng xasaay ñi ko mokkal ak ñi ko mokkalu xoola ñi koy jàng ñëpp maanaam li ca di ay récompense yépp ñu ko koy yónnee moom ci boppam malaayika yi di ko dencal man leen loolu képp ku ko am dooya maana yam ak kenn waxuma la ak nag ka mu doon ñiy jàng xasaayit bis bu nekk ci réew mi ak bitim ak fu nekk ci àdduna bi juróomi continent yi te yiwa di ko fa fekk waaw loolu ku ko am nooy mën a yame kenn waxuma ki mu doon ak la mu am waaye fi mu toll li muy récolter par jour laa wax ci yiw xalaat nan rek bu fekkee ci xel rek la ñuy wax nan lay mën a yemee kenn kon bu dee man rek nga xam ne mokkal naa ñaar fukki xasay te juróom-ñett aw mu fitu bis bi jàll te tariwu ma yëpp bu ko teg yi may jàng te mokkalu ma ko ak keneen loolu yiw yëpp ngoon gu jot mu jot ci waaye nan lay yemee kenn ci loolu doo indi ki mu doon doo indi la mu am